وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. حق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالهلاوات يا لهف نفسي على بعض الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والسور معا مثل العصيب والجن والغدوات كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل له ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد واسبع من الحلال من أسباب المصيبات. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel F3S TV di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen tey nag yemoo ko alxamis di ñaar fukki fan ak juróom si weer bi nga xam ne moom mooy weeru tubaab di weeru juillet ñu tombé aussi fukki fan ak juróom-ñett si weeru li nga xam ne mooy weeru muharram muy bis bi nga xam ni fondation Soppe Serigne Saliou ak mboolem fondation yëpp ñu ànd koog fédération waa kër Serigne Saliou ñu amal bis boo xam ne dañ ciy ñaanal way dawli ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéeykat bu Serigne Saliou yi te bokkoon ci fondation yi te yàlla dogal ñu jiitu ñu jàpp bis tey nag di leen si ñaanal di leen si fàttaliku loolu lépp incha allah rabbi daa ñu leen ko waneel ak njàngum alxuraan mi njàngum xasida mi waaye daañu jël ñenn si jëwri ñi nga xam ne ñoo jotee liggéey bu am solo boobule ñu yëkkati ay kàddu leeral lan moo waral bis bu am solo boobu incha allah rabbi si kanam lay doon incha allah fa haysuma barasat layla bi majatiha anha tawallaw ila al-mawla bi taati ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات ñi ngi jàkkaarloog Serigne Khadim Fall bi nga xam ne moo jiite wala bokk si jëwri ñi nga xam ne ñoo jiite fédération waa kër Serigne Saliou ñu taxawal bis bu am solo boobu Serigne bi ñu ngi lay ziar. waaw Serigne bi delloo ziar bu baax a baax. waaw day mel ne bis bi moom sant rek ndax ñu nekk ci àllaaxira lañ gën a yittewoo mooy ñëwaat àdduna ba doon fenn saa ñu am ko fi kon nag lépp solo mooy bu ñu demee ba lal bu toll nii muy dayri F3S ànd koog fédération yëpp ñu ànd di fas yéene jàng alxuraan ak xaside jégleen ko ñu ngi ñaan daal suma borom yéen a ji tax ñu def ko yàlla nañ ko yàlla fulal ba mu bambat ci barke Cheikh Khadim. xanaa góorgóorlu ci ak taalibe bi rek topp ndigal bàyyi ay tere fas yéene góorgóorlu yi ci lu baax ca xam ne àddina dara nekk fi lépp day jeex seen waxtu ndegam lépp day jeex seen waxtu ci dafa am ñoo xam dañoo àndandoo ci liggéey bi doon liggéeyal yàlla ak sëñ Tuubaa ba sama borom dogal ñu jiitu ñu dem ba taxawaat di leen fàttali ko kon la ñu soññaan borom bi loolu ab soññee la suñu borom soññee ñu bu yàgg war nañu bu yàgg kon ñu ñëpp nañ jéem a fas yéene delluwaat ci yàlla te jéem a góorgóorlu taxoon suñu borom sàkk ñu muy jàmm yàlla ak liggéey ak gëm sa bopp yàlla na sa borom jàpp nañ bi lépp barke Seex Xaadim قصد وجه الله دون ون مع الأصول التي تنفرون من توبة قدمت خوف الرجا معه إكثار من داما بالقناعات والزهد في كل فان بعده ورع
مع التوكل صبر كل ذات جهاد نفس وشكر بالغضاء taxaw ak jëwriñ Sidi Fall mi nga xam ne moo jiite culturel bu fondation bi bokk ci ñi jiite liggéey bu am solo boobu jëwriñ ñu ngi lay siyaar tey ngeen jàpp bis di si ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu jiite rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci fondation Soppe Serigne Saliou di Baye Dame Lo Moustapha Anne ak Mame Thierno. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Saliou ñoo ngi fay nuyoo tey siyaar mbooleem koo xam ne teew na ci bis bi tey ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Bachir ak Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi suñu borom yàggal leen fi lool ba seen mbébét ak seen yéene li ñu am ci liggéey bi yëpp suñu borom defal leen ci tawfeex waaw mu mel ni tey bis la boo xam ne bis bu xaw a triste la waaye bis bu am cant la ndax bis boo xam ne da nga ciy fàttaliku ay mbokki taalibe yoo xam ne yéen a bokkoon leen li ngeen benn pas-pas benn liggéey muy liggéey bi sëñ Saliou bi ñu jógee fi ñu jàppal leen bis bëgg leen cee fàttali loolu day wane leen rek muy bennoo gi nga xam ne benn nañ ko ak bokk gi nga xam ne bokk nañ ko ba nga xam ne mu ne suñu tàqale suñu jëmm yi kon ñoom buñ fi jógee war na ci ñun jaadu na ci ñun ñu di leen fàttaliku waxtu wu nekk waaye nag mu jagleel leen bis boo xam ne dañ leen ciy fàttaliku ñoom ñëpp ndax ay jàmbaar lañu woon lool yoo xam ne dañoo nekkoon ci biir liggéey bi bàyyi woon ci pas-pas loolu nag loolu moo tax ñu jàpp bis bi ngir fàttaliku leen ci. lan ngay soññiwaat mbokk taalibe yi fi waaw mbokk taalibe li ñu soññewaat mooy ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ndax pas-pas bi ak li ñu boole du fii rek lay yem ndax ku ñëw ci bis bi di nga xam ne yemu fii képp ndax ñoom kat dëddu nañu jiitu nañu waaye teewul ñun ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax te loolee na mooy dëgg-dëgg pas-pas bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole kon nag nañ góorgóorluwaat bu baax a baax ci liggéey bi gën a yokkaat seen pasteef te bañ a deltu ginnaaw waaw di xool li nekk ci suñu kanam waxtu nekk ñu di góorgóorlu ci li nga xam ne moo ñu jëmale kanam te mooy mbégum sëriñ bi rawatina ci njàngum alxuraan bi ak xasida yi ndax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké kat saa bu ñu fa demee bokk na ci lim ñuy soññ mooy ñu góorgóorlu ci bu baax ci li nga xam ne mooy ci wàllum diine ji te loolu nag dara jiituwu ci téere bi yàlla bi dara tamit rawu ci xasida yi Sëriñ Tuubaa kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. ñu ngi lay jaajëfal. quoi kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di santaat bu baax a baax. أبدا منه مرب مرق بالإشارات كل خبير بأدواء القلوب معا يكفي المريدين أنواع شقات كل كريم تقي سودا وثقا يمضي النصيحة في كل البريات يمحو بتقوى حصوص النفس جملتها يعي علوما من المولى ثنيات يبدي طريقة أهل الله وادية للمهتدين جميعا بالفيوضات jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel F3S TV lii la leen jëlaloon fii nga xam ne mooy si buntu barabu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké dégg ngeen jëwriñ ni ñu ko waxee muy Serigne Khadim Fall mi nga xam ne moo jiite fédération Wakat Serigne Saliou ak Sidi Fall bi nga xam ne moo jiite culturel bu F3S muy bis boo xam ne dañ ko sàkkoon ngir fas yéene koo ñaanal jàmbaari Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo aji si mboolem fondation yi nga xam ne ñoo nekk fii di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké rawatina si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi ñu paree bi ñu ngoon gi jotee muy 17h jàmm tàmbale nañu njàngum xasida mi ak alxuraan bi def ay salaatu ala nabi di ñaan mboolem loo xam ne lu ñu fi jàng si ay xasida ak ay alxuraan yàlla na ko suñu borom sotti ay yërmande seen kaw te suñu borom woyofal suuf seen kaw si barke Serigne Saliou te yàggal ñu fi nit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu gën leen di leen ñaanal ci barke Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sant ak gërëm mboolem koo xam ne jàppoon na si liggéey bi di leen jox di daje beneen jamono incha allah jaa ngeen jëf وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل F3S TV fondation Soppe Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi الصالح الذي يكمل الأمل